Charles suba xarit nopp yi baaxuñu. ah lu Charles def pourtant dégg na la de moo tax mu def jàngat bi en tant que non ni muy journaliste. déggee day dégg le contraire. nee na ma dama wane ni daanaka dañu condamné kenn ki man néew ma dañu condamné kenn de koo ne ne kenn dafa def de accusé wu ma kenn ni moom moo def néew ma kenn dañ ko condamné wala il est coupable yow yaa dégg loolu bu dee dama ko wax nag xëy na ci beneen salle laa ko waxee waaye du salle bi day laajal témoin muy premier terme na néew ma waa jooju ñu jiñ moom la moom dafa mel ne loolu la dégg kon dafa déggee neneen na madame Cissé dégg ngeen ma wax loolu. ndax Sénégal kat violeur du ko yore xam nga ki ñu waxoon violeur ma bu doon violeur laaj ñoom moo taxaw Sénégal damay laaj Sénégal bi nekk ñoom loolu lañ ma yéene woon waaye yéene la borom a ci fanaan attention ci yàlla. am na lu génn ci audio boobu nga xam ne xaw ma dëgg la am déet loo xam ne day wane complot même bu doon dëgg la gisu ko fa complot. mais maître kii yore audio ki génne audio boobu nee na yor na yeneen audio yoo xamante ne aji ci boppam danaan viol amu ci Sonko musu kaa violé. waaw mais xam nga yow mi gëm ma àggali. yow mi gëm viol yow mi gëm audio yooyu. maître yow la lii. ma àggali xam nga tey. laaj bu am solo Marie-Louise. waaw li ma bëgg a xam yow mi leen xam te jege leen. waaw baat yi nga dégg ñoom la wala du ñoom. avocat bu Mamour Diallo la avocat Sonko. kii technologie bi toll na foo xam ne léegi technologie bi ak gars yi logiciel yi ñu yore bu ñu bëgg a wax loo Macky Sall ni kii di waa Macky Sall. ah bon doo ko mën a changer. mën nañ ko vérifier mën nañ ko vérifier. mën nañ ko vérifier mais ku la ne man maa ne mënuñ ko vérifier. man néew ma mënuñ ko vérifier bàyyi leen di yàkkamtee. ci posé enregistrement yi nga xamante ne waa ji nee na yor na ko te aji dafay naan que viol amu ci loolu mën na balance changer la donne. ah su nekkee élément yooyu am na. dama ni. ci audio bi. audio bi li ma ciy dégg man. xaw ma dëgg la xaw ma dañ koo inventé mais gisuma ci fuñ ab complot ñëpp. ñu nekk si jàmm rek moom la bëgg donc amoo problème pour nekk ak ñoom amoo ci problème te boo nekkee ñoom aussi loo soxla wax ma ko dama koy def dama koy réglé boo mu ne tonton dama bëgg lii ak lii ak lii nga jaaree ko si biir bu ma ko mën a defal la ko parce que actuellement fii te dama am benn contrat maa ak yow it wóor ma sa bàyyi te dama am benn contrat maa ak yow it wóor ma sa bàyyi. bëri dañuy jàppale koo xam ne xamuñ ndax moo def wala deful man néew ma moo def de mais dañuy tëb tëb jàppale ko am na wala am tubaab ba ko wax tubaab yu bëri xam-xam mu ne un crime n'est jamais parfait ba ñu jógee xëy na inventé wax boobu seen logiciel génne baatu xëy na bu nuroog Mamour Diallo te parce que dégguma ci baatu aji wax na. waxtaan ak sa tontu tey moom dara seet si spécialement waxtaan. Aliou. léegi lan bëgg xam yow fan nga nekkoon tey. maa ngi woon si jàmm. maa ngi woon si jàmm. fan nga nekkoon. saa. ko nekkaloon moom. agent de la DIC. agent du bi laa nekkaloon foofu. mais lam ca wax bëriwul. wax na mais d'accord mais est-ce que baatam la parce que man aji. ah yow miy dégg baatam war nga ñëw. man de nuruma baatam la ou pas. agent de la DIC. agent du bi laa nekkaloon foofu. nuruma baatam. yow miy wax bu Mamour Diallo nag nuru wala bu Mamour Diallo. mais dama ni yàlla rek xam. moom na nga ko xam benn. moo tax ma ne un crime n'est jamais parfait man waxu néewuma viol am na néewuma viol amul. néewuma sama client moo nekk ci dëgg néewuma Sonko moo nekkul ci dëgg kon dugguma ci aspect juridique yi ba li ma doon kay mooy audio bu génn déglu naa ko gëwuma ni ñooñu wax ñoom la mais moo tax ku jiñ ñi dara te defu ko même bu la baalee yàlla bàyyi la ak yàlla moo lay caw. moo tax procès bi sax yow tam nga war si mën a def nànk. waaw loolu taalibe Sonko boo kan la. non du ma taalibe Sonko de. yow.